bismillahi may bëgg way waa ji jar di way boo xamul ki may bëgg way mooy Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jar di way awleen loolu boo xamul ki may bëgg way mooy Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jar di way boo xamul ki may bëgg way mooy Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jar di way ki may bëgg way Amin ca Tiwaawan sëñ Abdu huwa shaykhun taqi huwa aalimun warihun huwa xibrin najibin mooy Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jar di way ku sopp sëñ Abdu du fa boo xamul ki may bëgg way mooy Amin ca Tiwaawan sëñ Abdu huwa shaykhun taqi huwa aalimun warihun huwa xibrin najibin mooy Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jar di way sal xoyee xamul ki may bëgg way mooy Amin ca Tiwaawan sa fukki at ak juróom benn ci la Seydi Mbay Si ni la jox naa la ndigal doxalal yaay Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jar di way boo xamul ki may bëgg way mooy Amin ca Tiwaawan sa fukki at ak juróom benn ci la Seydi Mbay Si ni la jox naa la ndigal doxalal yaay Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way bëgg Sëriñ Abdu jógal taxaw ca kaw xamul ki Amin ca Tiwaawan Sëriñ Abdu baatu kër gi mooy ki ko yor baatu Mbay Si mooy ki ko yor baatu bii ba mooy ka ko yor mooy Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jar di way xamul ki may bëgg way Amin ca Tiwaawan Sëriñ Abdooy Amin ci kër baayam mooy Amin ci kër maam mooy Amin ci diine ji mooy sama Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jar di way xamul ki may bëgg way Amin ca Tiwaawan Sëñ Abdu dundalaat na kër baayam dundalaat na kër maamam dundalaat tariixa bi koy Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jar di way xamul ki may bëgg way Amin ca Tiwaawan Sëñ Abdu Soora nee na jaaraama Cheikh ni gàcce ngaalaama Mustafa Jamil ni la jaajëf Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jar di way xamul ki may bëgg way Amin ca Tiwaawan kenn mbay la Yàlla may li mu may yu diini may la ko may moo taxit mu may ko ku mel ni Amin ca Tiwaawan bismillahi